xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. commissariat d'arrondissement bu Sicap Mbao daan nañu teg loxo 18 janvier 2026 ñaari individu ñoom ñi ngi leen toppee nag mbirum boroom ñaari tur yi maanaam acte contre nature. opération boobu mi ngi am ginnaaw ab dénonciation de riverain ayant surpris son propre frère Germain en flagrant délit maanaam daal ki nga xam ne kon moo leen boole dafa fekk frère am ci boppam en flagrant délit mu nekk ak beneen góor ci seen kër. moom plaignant bii nag daan nay préciser aux enquêteurs daan nay tëj li nga xam ni moo di ñoom ñaar ci néeg bi nga xam ne fa la leen fekk ginnaaw ba nag mu daal di woote li nga xam ne moo di intervention des forces de l'ordre ab équipe patrouille nag daal di ñëw immédiatement dépêché ci lieu yi daal di ànd ak dénonciateur boobee à l'arrivée des agents les deux individus des sexes masculins ont été interpellés et conduits au poste de police pour nag daal di amal li nga xam ne moo def enquête ci seen interrogatoire boobee mise en cause yi daan nañu reconnaître ñoom ñoo def lu nu mel sans détour waaye nag daan nañu tànn di justifier seen ay actes pour ab impulsion irrésistible et ab incapacité à maîtriser leur désir. L'un des suspects moom mi ba tey daan nay préciser nag daan na demoon ci jàmm gën si invitation wu partenaire am boobee mu daan ko xamante ak moom ci réseaux sociaux yi ces dernières nag daan na koy assuré woon nag la maison était déserte maanaam daal kenn nekk fa woon. Affirmant que tous les membres de sa famille étaient en voyage, les prévenus ont également détaillé leur mode opératoire, confirme la matérialité de l'acte au terme de leur audition. Dans leen placer en garde à vue enquête bi ñu ngi koy topp police nag nee na mi ngi resté mobilisé pour vous protéger et inviter ainsi la population à contacter gratuitement le 800 00 17 ak yeneen ñaari 0 ngir bu ko defee lu ngeen gis ngeen jàpp ne war ngeen ko signaler police. ngeen mën cee woote bépp information bu utile nag pas yu ñàkk fayda. Maroc supporters sénégalais tués Dakar et Rabat ñi ngi coordonné ngir boobu lépp enquête. Parallèlement au dossier des supporters arrêtés supporters yi ñu jàpp di fukk ak juróom-ñaar dinaa ci ñëw ci final ba am na nag kenn ku ni da cee génn àdduna moom Cheikh Diouf mii ay investigation conjointe daan nañ ko tijji entre les autorités des deux pays. La victime aurait succombé à des multiples coups de couteau maanaam daal nee nañ bu ñu jort des na ni dañ koo jam ay paaka ba mu faatu ba ñu sukkandikoo ci l'observateur ba joxe information bi nag circonstances yu drame yi mi ngi xew ci match bi loolu yi nag daal nekk ay trouble yu doy waar lool wala ci trouble yooyee ci la mbir mi daal di xewee bu nekk ay rumeur yoo xam wax nañ nag daal kon moom mi dañoo faat ba kanam ci match bi doon am ci diggante Sénégal ak li nga xam ne moo di Maroc waaye autorité marocain yi nag weddi nañ lu mel ñoom nag daal xamee nañ ni am na ab sénégalais bu faatu waaye du ci circonstances yooyu la faatoo dañ koo fekk sax nag mu daal di tàngalang waaye fekkuñ ci moom benn trace tamit buy wane ne dañ koo jam wala yu ni mel muy lu doy waar lool loo xam ni lu yees la ci mbir mi autorité Maroc yi daal koy xamle. incident ba xew ca stade bu Rabat ci laa ñëw muy fukki nit ak juróom-ñaar yi ñu jàpp di ay sénégalais Sénégal daan na yóbbu 4 officiers de police ngir nag ñu daal leen di taxaw. final bi nga xam moo amoon di 35e édition bu Coupe d'Afrique des Nations CAN boobee Sénégal daal koy gagné dimanche ay violents heurts ñoo ci am ca stade Moulay Abdallah de Rabat ñu doon contesté arbitrage congolais boobee nga xam ne Jean-Jacques Ndéla Ngamo moo ko doon arbitré daan ñuy bañal suñu bi ñu teg ci benn minute mu sifflé penalty contre ñi nga xam ne ñoo di ñun loolu la daan nay provoqué 3000 Sénégalais ya nekkoon ca stade ba daa di mer ba futt loolu daal di indi ay tension yoo xam ne mu mujjee dégénéré indi ay affrontement yu musculé ci diggante stade marocain yi ak force de sécurité yi ak suñu supporters yi. ci débordement boobee nag 17 supporters sénégalais lañ ci teg loxo placé leen en garde à vue te commissariat central de Rabat pour trouble à l'ordre public loolu l'observateur daal di xamle. ci édition bi mu génnee mardi 20 janvier nag nee na mën nañoo am nañ bonne nouvelle ndax tijjiwuñu information judiciaire ci ñoom te ñoom ñi sax day mën nañ leen a àtte tey jii wala tey jii lañ leen àtte en flagrant délit loolu la daal di xamle. seen dossier nag ñu ngi koy topp bu baax a baax équipe boo xam ne 4 policiers lañ yabal ñoom lañ déployé ca Maroc ñu topp dossier bi mission boobee ñu amal nag invitation la boo xam autorité marocaine yi ñoom ñoo ko daan def ci ab cadre de centre de coopération policière
te loolu yi nag du bu njëkk ñu koy def ci lu mel noonu kon mbir ma nga noonu yàlla ci yàlla wis ndox mu sedd guy mbirum Farba Ngom ci laa ñëw doog a jàll Alioune Tine nee na ab erreur politique moo daal di am ci mbirum Farba Ngom abordant le dernier développement de l'affaire Farba Ngom député maire des Agnam ci ab entretien moom accordé Source A TV Alioune Tine daal lay dénoncé ab démarche judiciaire bu mu jàpp ne bu incohérent la Tahirou Sarr présenté comme le principal suspect est libre alors que Farba Ngom considéré comme complice reste en détention mu ni loolu nag daal comprendre luñ ko moom mu ni loolu amul logique mi ngi indigné wu ci loolu yi bu baax a baax moom la fondateur Africa Jom Center moom figure bi bokk ci société civile bi daan na jël position publique du gouvernement wala daan na wax bokk ci position publique du gouvernement bi rawatina lu jëm ci le premier ministre Ousmane Sonko mu ni la première faute c'est lorsque le premier ministre a déclaré publiquement que Farba Ngom ne participera jamais à une élection la condamnant ainsi avant toute décision de justice daal loolu mu erreur politique la le fait que Ousmane Sonko taxawoon daa ni Farba Ngom mii kat dootul bokkal ci benn élection daa koy condamné lu jiitu justice di ko condamné le défenseur des droits humains daan na critiqué ba tey sévèrement communication de la ministre de la justice Yacine Fall en ceci il ne revient pas au garde des Sceaux de commenter une procédure en cours garde des Sceaux moom warul commenter la procédure bu nekk en cours ce n'est pas le ministre de la justice de s'adresser au peuple sur un dossier judiciaire mais au procureur de la République loolu laa da xamle nee na du ministre bi moo war a def loolu waaye procureur de la République moo ko war a def ma génn ci politique ma ñëw ci beneen mbir am vidéo obscène bu ñu diffusé sur TikTok entraîne l'ouverture d'une enquête par le parquet 3 jeunes de Dakar Afal 18 ans Asso 23 ans Elba 22 ans interpellé leen par la brigade de recherche de Faidherbe pour injure publique et atteinte aux bonnes mœurs vidéo bi nag 1 minute la mat ñu montré ñoom ñi ñu yëkkati ay kàddu yu doy waar loolu yi mu daal di nekk ab scénario boo xam daan nañ ko amal ñoom 3 acteurs yooyu daal di réaliser mbir mi ginnaaw ba ko daan na leen teg loxo collectif des médecins marocains au Sénégal di CMMS nekk ak ligue des étudiants marocains au Sénégal di LEMS daan nañu exprimer dans un communiqué conjoint leur profonde inquiétude face aux tensions et événements regrettables ayant affecté certains membres de la communauté marocaine au Sénégal à la suite de la finale de la Coupe d'Afrique des Nations disputée dimanche ñoom daal ñi ngi sàkku mbir mi ñëwaat ci dal ci calme jàmm dellu si waat ñoom nii lañ bëgg te nag dañ leen cee war a fekk si sa dëgg-dëgg accueil des Lions retrouvailles inattendues entre le pouvoir et l'opposition héros yi ñëw na ci Dakar les Lions sacrés champions lors de la 35e édition de la CAN au Maroc daan nañu ñëw ci aéroport international Blaise Diagne AIBD aux alentours de minuit ñu dalal leen ci ab passerelle par le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye et le premier ministre Ousmane Sonko et la quasi-totalité du gouvernement fait le déplacement pour honorer les joueurs. Cependant, c'est la présence remarquée de certaines figures de l'opposition qui a captivé l'attention, souligné les Échos maanaam yenn figure de l'opposition bi ñu fa gisoon daal moo captivé l'attention bi notamment Aïssata Tall Sall Mbaye Dione Anta Babacar Ngom ñoom ñii ña nga fa woon bokk ci li nga xam ne ay personnalité lañ de l'opposition parlementaire gis nañ leen en pleine discussion comme des vieux copains avec les membres du pouvoir souligner la même chose bu ko defee El Hadj Cheikh Ndiaye ñu tëjee foofu di jox di daje ba léegi incha allah jërë ngeen jëf.